El Malick Ndiaye. T'es venu avec Sonko la dernière fois, ouais. C'était pour ñaari nit déjà remercier la ci soutien bi nga xamante ne PDS fësal na ko jëmale ko ci suñu candidature ci élection yi war a xew suba muy soutien boo xam ne ci PDS rek dañ ko mënoon xaare ndax appareil bu mu nekk histoire bu mu am ak dimension leader am soutien PDS amul mukk même valeur bi que beneen soutien ci biir champ politique Sénégal ñu jàpp ne nag li nekkoon yéene PDS ci élection bii ak Sénégal PDS xool na ba jàpp